Baye Idriss ñu ngi lay nuyu dafa am légui lo nekk li ci Alhadji Abdou ñu bëggoon nga wax ko ngir xalé yi nga xamna ñoy wacc pour dem tiawon pour ñu man ko yobale baye ci xel Alhadji Abdou Aziz da di ala tanan be sona gis bi am nekk tiaw dam na gi jot mu tej lu ñu xum ko bu ye doon am ci bir dekk ba ci dekk woon am ci Alhadji Malik bu njabota mu metti ko lor mu wax ja waye mu daal di ñay ñaan ni gam gi bu fi ñew def ci lu naqari yalla yalla na def feba du dutu mir top ma xam ko xam ni man na ma japp ci loxom ma xam ko xam ni man na ma japp ci loxom mi ngi dundé di ma ngi dundé ni koku mo bako netti ni ni ma jiw dafa ñew ci gam ga def fa lu ko neex waye dundé ni ma tukki at yo xam ni fa mu tuddu mu fa jiw kon ñaanum nitu yalla momata sap jibe waye bu dege momata moy tandiko nani non ñu ñep war nañ ko baye xel ci rawon ñu ñu ko waxawon ci gam ak gudul gam